sama law be nga xamni aduna do la jox mukk lu lum jele fi nit waye du jox nit mukk lu lum nango fi yow jox ko nako nga xamni aduna lam and ak yow sot kenen bo legi mu and ak kenen sot la yow dana la retan lo tay aduna bo legi dana la joylo waye bul woré ci régim lay rélo ndax day wor lu new aduna dana ñew teunk la nako ma ngi lay denk ne nak nga dimbalé way ñak yi way